أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokk jullit yi bokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam di ñëwaat ak yéen ngir wéyal firi gi ñuy firi ci wolof ak di ko def ci son avant sëñ bi di dem gànnaar nekk sëriñ bi Daarul Manaan ak ya fa xewoon daal lettre yi nga xam tubaab bi daan nañ ko bind di ci wax ci mbiri sëñ bi ak yu mel noonu ya xewoon Daarul Manaan daal avant sëñ bi dem waaw kon ñu tolloon fii ci leetarum ñaareel bi nga xam ne Cheikh Sidiya joxoon na ko ñaari taalibeem yi di Cheikhuna wuldu daada ak Mouhamad Sidé wuldul Moustapha pour wax ci sëriñ bi mu dem muy ji borom ndor ak it xam naa dogal ko ngantal xamal ko daal jéggalu ko ci yeex gi mu yeex a ñëw kon lii mooy yeexub leetar bi mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim mu ne leetar bi mi ngi bàyyi ko ci Cheikh Sidé bun Mouhamad bun Sidé jëm ci Ahmadou Bamba bun Habibullah yàlla na ko yàlla wattu te yàlla doole sant ay jéegoom ay doxam waaw jéego yi ñuy def ci moom ak dox yi ñuy def nii ci moom yàlla na ko yàlla sant moom it jéego yi muy def dox yi muy def ci yu baax yëpp it moom it yàlla na ko yàlla sant waaw kon ñu ngi koy nuyu daal moom sëñ bi daal di wax ne man fa inni ahmadu ilaykum allah allasi la ilaha illa huwa maa ngi leen di santal yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom maanaam yàlla rek ay buur gannaaw bu loolu jàllee munta ñàkk nag nga gaaw dem wuy borom Ndar lam lay digalit nga def ko ba noppi nga jéggalu ko nga dogal ko nga ànd ci li nga xam ne wax nañu ko waaw ne yaa ko def ak la nga xam ne moom borom Ndar loolu la jort boo defee nga jéggalu ko ci wax ju simple wax ju leer su ko defee lépp mën a jeex yàlla nag maa ngi koy ñaan mu defal leen tawfeex maa ngi koy ñaan it mu wattu leen bu du doon li nga xam ne ragal nañ ko ci li mën a juddoo ci wuuteeg borom Ndar la ca mën a juddoo ci ay jafe-jafe ak yu mel noonu kon du ñu nekk di wax ju bari ci mbir mi waaw ndax xañ na wax ji sax mën naa doon wax ju diis waaw su boobaa su fekkee amuñ ci lenn luñ ci ragal ba noppi di ca wax ju bari loolu mën naa xaw a doon lu diis waaye daal su ma sañoon moom daal war ngaa xam ne mbir yi nga xam ne mbiri fàddu la mbiri baatin la ak ay taktal wala ay junj ak yoo xam ne dañ la koy yankiwal ay yu mel noonu nga xam ne day mel ne mbiri suñu borom lay doon loolu bu la dikkaleet na nga xam ne mënees na ko tawil xaj na mënees na ko jëlee na mu dikkee waaye mënees na am nuñ ko déggee nuñ ko tawile waaw te it yooyu sax xaj na léeg-léegi mën naa am njuumte mën na ca am ca nañ koy déggee waaw njuumte mën na ca am ci niñ koy jàppe wala niñ koy déggee teyit sax donte sax amut sax njuumte xaj na mucc na ci yooyu noonu wala pexe seetaan mucc na caat teewut sax la gën lay teggin sax la gën mooy ñu fexe ba sàmmonte ak li sareexa teg nii ci kaw rek waaw li sareexa bu sell bi li mu andi nii ci kaw rek bu ko defee ñu sàmmonte ak loolu su ko defee di ànd ak nag àddina ci ni muy doxee rek waaw lu àddina laaj rek xaj na ñu dox ànd ak moom noona waaw su ko defee loolu daal jàpp naa ne mooy gën ndax bu ñu seetloo maanaam seytaane dikkoon na
maanaam dikkaloon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir julli waaw xaj na pour bëgg a def ay pexe bëgg koo jax-jaxal wala yàqal ko bi mu nekkee ci riñaan gaat noonu waaye suñu borom moo dimbali yonent bi moo ko musal moo ko aar ba tax ay pexem nekkul di jag te it xissa bi nga xam ne am na ci sorutu nañ mu ak la ca xew loolu mbir la mu ñëpp xam mbir la mu siiw kon loolu mooy jeexalu lettre bi nga xam ne Cheikh Sidiya bindoon na ko sëriñ bi léegi nag lii mooy li nga xam ne moom la ko sëriñ bi tontu sëriñ bi dafa bind bismillahi rahmaani rahim wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu amma baadu bu lii jàllee kon gis naa sa lettre bi gis naa sa ñaari lettre ndax xam nga am lettre bu ko njëkkoonu bind bindaat ko bii sëñ bi ne ko gis naa ñaari lettre yëpp waaye gis naa lettre bu njëkk ba ak bii raaytu kitaabaka wa kitaabaka gis naa lettre bi nga xam ne moom la borom Ndar bindit léegi nag lii tontu li ci yëpp mooy yàlla dayu nanu tey doyloo nañu ko waaw yàlla mooy ki nga xam ne rek képp kuy wéeru ci dara suñ borom moo gën a yey ca wéeru ga te moo ëpp doole lépp lu ñuy wéeru kon nag doyloo naa yàlla amul menn pexe wala genn kàttan goo xam ne nii moo gën a màgg yàlla moo tax kon bàyyi naa sama lépp yàlla te yàlla nag mooy ki gën a mën a dimbali ab jaam mooy ki nga xam ne moo gën a mën a féetewoo lépp it jaam kon bàyyi naa ko sama lépp loolu daal la ko sëñ bi tontu mooy xasbunallahu wa ni'mal wakiilu wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa ni'mal mawla wa ni'man nasir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu loolu la sëñ bi tontu Cheikh Sidiya ci ñaareelu lettre boobu nga xam ne Cheikh Sidiya bindoon na ko ngir bëgg sëñ bi dem wuy ji borom Ndar kon moom noonu la tëddee waaw mu ne jamono bi nga xamee ne nii Cheikh Sidiya mi ngi bind lettre bii fekk na commandant bi nga xamee ne nii moo nekk ci commandant de cercle bi nekk ci côté Kaolack yónnee na benn télégramme officiel ci gouverneur général bi nekk Ndar mi ngi ko yónnee ci le 29 mai di ko ci wax naa ko jot naa léegi ñaari message ñaari télégramme yu bàyyi ko ci commandant bi nekk Siin waaw muy wax ci benn bi di ci wax dal naan ci kër Cheikh Bamba gi nekk Mbakke te bu waxee loolu mën a daarul mën la bëgg a wax foofu daal lu toll ci 5,000 nit dajaloo nañu fa pour préparer wu ngir attaquer na waaw kon benn message bi loolu la ci wax mu ko message su ñaareel bi la mu ci wax mooy Cheikh Bamba jënd na lim bu takko ci ay maanaam ci ay fas mu ne nag gannaaw bi nga xamee ne nii nag kooku di maam Abdoulou moomu nga xam ne ci tubaab yi la daan liggéey gannaaw ñaari fan ci ak ñëwam Daarul Manaan commandant bi nga xam ne mooy Alice te commandant bi nga xam ne mooy Alice daal di yónnee beneen télégramme boo xam ne officiel la yónnee ko gouverneur général bi nekk Ndar mi ngi ko yónnee le 1er juin 1903 di ko ci wax naa ko ki nga xam ne mooy interprète bi mooy kii firi te tudd maam Abdoulou jox na sëriñ bi maanaam jox na ko lettre bi daal pour wax ko ne ko daa war a ñëw waaye sëriñ bi nangutut a ñëw li nga xam ne moom la layee mooy moom dafa wérut daal moom dafa jagut bu ko defee nag ki mu yónni ki nga xam ne moom la yebal mooy rakkam nga xam ne moom daal la délégué te mooy Ibra Faati bu ko defee nag tey ñi ngi xaar kon ñëw maam Abdoulou moom nga xam ne moom la yebaloon ci sëriñ bi ñi ngi xaar daal mu agsi bàyyi ko fa moom
mu ne nag da ci am loo xam ne moom ci téere bi lay aju maanaam ñoom ñi def téere bi ñooy buñ indee lettre bi nii dañuy defaat seeni wax ci biir waaw ko defee nag boo ko bëggee topp lépp xam nga day gudd boo tax damay indi rek lettre yi ci biir noonu. mu ne ci beneen bis bi ci topp di le 3 juin ci la commandant bi nga xam ne mooy Alice daa di yónnee ca gouverneur général Merlin mu yónnee ko lettre boo xam ne xaj na du officiel di ci defal ay pexe pour bëgg moom gouverneur bi joxe ndigal ñu mën a dajale soldats yi pour mën a attaquer Daarul Manaan fi nga xam ne fi la sëñ bi nekk. ci biir lettre ba ma ngi ko ci wax naa ko yow sama kilifa gi di Merlin maa ngi lay bind lettre bii nga xam ne du officiel mu jëm ci mbirum Ahmadou Bamba li ma li ñu xam daal te muy lu leer mooy li ñu xam daal mooy moom ci Thiès maanaam ci cercle bu Thiès la dëkkee moom Ahmadou Bamba xam naa boo njaarim daa bokkoon ci Thiès waaye yëngatu yi nga xam ne moom mi ngi koy def moom sëñ bi day mel ni daal yëngatu la yoo xam ne nii day tëkku maanaam day li ñu tuddee al amnul aam waaw maanaam yëngatu la yoo xam ne daal maanaam nag day tëkku ñëpp rek xaw ma nu ñu koy tudd ci français waaw maanaam sécurité boo xam ne ni mbooloo mi ñëpp ñoo ko bokk moom nag li muy def mi ngi def loo xam ne daal ñëpp mën nañ cee loro wala mën naa andil ñëpp ay jafe-jafe ba duñu amati jàmm duñu amati sécurité loolu nag tax na musuma dañ te duma dañ di maanaam di yeete ci anam gu leer dañu ma te du ma dañ di la expliquer di la leeral pour bëgg nga yeewu ci mbirum sëñ bi ak taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci moom comme moom mouvement yi mu yëngutu yi muy def ak aw doxinam du dëppwut ak doxinu kuy dox jàmm tax na musuma dañ ci di la wax ngay bàyyi xel ci sëñ bi ak lu jëm ci moom ak lu aju ci moom kon bala maa jeexal sama wax nee na maa ngi lay junj di la wax ne daal kii di Carbo nga xam ne moom ab délégué la wala ab député la nee na moom moo andi jafe-jafe yi yëpp ndax moom moo daan dikk di wax nit ñi ñuul yi mooy maanaam sénégalais yi di leen wax naan leen dana def lu mu man rek pour andiwaat sëriñ bi fii ci Sénégal mu jóge ca réew mi nekkoon te mooy Congo di Gabon mu ne nag bi sëriñ bi ñëwee nag moom Carbo moomu daa di rocceeku maanaam daa di dawres ci mboolem li nga xam ne moo ci juddoo ci ay jeexit ci ay jafe-jafe yi nga xam ne xaj na moom la ñu dund nii ci maanaam ci sëriñ bi mu ne la loolu yi nga xam ne moom la waajooju def man dama koy jàppe daal muy tooñaange gu rëy rëy ndax moom amoon na lu ko leer ci ne sëriñ bi daal bu ñëwee mu ala kulli haal dana am ay jeexit dana am daal ay problème rëy yoo xam ne mën na caa juddoo ba tax moom mu xam loolu ba noppi léegi daal di wax ne nañ ko delloo si moo tax na nag man bis bi nga xamee ne ci lañ ma waxee ne ma Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ci biir saxaar gi jóge Dakar jëm Ndar bis boobu daal moom mer naa bu fut waaw daanaka sax taxut ma xam
naka laay def damaa mer bu futtu daal waaw moo bon mu ne nag bi nga bi nga bi nga xamee ne nii waaw wala xam naa ñu yemale foofu benn ñu mën a yemale foofu kon waxtaan wi incha allah beneen kii bi ñëwaat ñu mën a àggale li ci des wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu